أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي عوائجنا يا واسع الرحوم مولانا أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحوم مولى مالكنا أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي عوائجنا يا واسع الرحوم أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا ما بق مولى تقضي عوائجنا يا واسع سوف يندفلني تبي أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي عوائجنا يا واسع الرحوم أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي عوائجنا يا واسع سوف يندفلني تبي قبل النساء صدقت أولاد خرجوا من عاصي والبدر إبراهيم ذو الوذر الحاج مالكنا قبل النساء صدقت يا أولاد خرجوا من عاصي والبدر مويكان إبراهيم سوف يندفلني تبي قبل النساء صدقت أولاد خرجوا من عاصي والبدر إبراهيم ذو الوذر الحاج مالكنا قبل النساء صدقت mbokk mi ngi noonu bu ngeen déggee loolu nag ngeen xam ne ah am na luy waaj a xew nag lan moo xew gàmmu gi nga xamante ni si ren mooy 6e édition bi ñu fas yéene ko defee fanu ko daan defee rek foofu mooy Fass 22 prolongé bi nga xamante ni foofu la Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Seydi Jamil dëkkoon ci ndigalu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour rakkam yu baax yi Seydi El Hadji Malick Abdoul Aziz ñu gën koo xam Serigne Maodo Sy yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Abdoul Aziz mboolem njaboot Seydi Hadji Malick gépp rawatina nag ki nga xam ne nag ñu nag moom ñoo dëkk fa ca Fass muy xalifa Serigne Babacar tey di xalifa ñaari maama mi nag Serigne Babacar ak maam Malick Sall kooku mooy kan Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy bu Serigne Moustapha Sy Jamil bu Serigne Babacar bu Cheikh Seydi Hadji Malick moom moo jox ndigal ay rakkam ay soppeem ci ka ko jiite di responsable moralu daayira bi muy sunu soppe di suñu xarit kooku mooy kan Cheikh El Hadji Omarul Foutiyou Sy bu Serigne Moustapha Sy Jamil ànd ceeg rakkam soppeem xaritam Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy bu Serigne Sidi Ahmed Sy bu Serigne Babacar Sy ñii ñoo ni waa Subaan ndaw ñi nga xamante ni si ñoom leen rek moo leen tax a jóg xencu diine ji xencu tariqa bi waaye xencu kër Cheikh Sidi El Hadji Malick 31 décembre ku ne xam na ne lii xew ci réew mi fii ci biir réew ak ci biti réew waaye ñoom ñu ni déedéet ñun de ay ndaw lañu waaye diine nu ñor bu nit ñi nekkee ci leneen pourquoi pas ñun ñi nga xam te ni ci diine la ñu bokk ñu wooteel sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guddi goo xam ni képp ku sopp rasulillahi war nga ko war a mën a teewee fan lay amee Fass Seydi Jamil bii bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil mbokk yi ku dégg nag kàddu gi alxaaji Ngagne Mbaye di wax nga xam ni loolu mooy sa woote kan moo fas yéene waxtaane bés boobu nag xam ngeen ne sëtu mbër binte bi kooku nag mooy professeur sunu soppe sunu xarit maam Ousmane Ndiaye yal na yàlla doole guddal fanam bu Asfiyahi TV déedéet du ca wéet
dina ca feggoog soppeem xaritam alxaaji Jabel Kouaté bu Malikia TV incha allahu taala waaye surprise bu rëy bi bu ñooñu paree kan moo ñu fas yéene waxtaanal nag ci Seydi Ahmed Tidiane ñu nu jàmbaar ji ku baax ki kooku mooy Serigne Ahmed Fall ak Tidiane sama soppe sama xarit bu Malikia TV mbokk yi waa waxtaan kat balaa neex am way ñu ni kan mooy jàng-jàng yi ñu soppee képp ku baax alxaaji Ngañ Mbaye surtout maam Moussa Ale Mbaye boobu war a feggoog nag njabootu maam Moussa Ale gépp ñu fas yéene taxaw foofu ca Fass jour 31 décembre ku yéex nag xam naa ni doo am place ndax xam naa ni ndaw ñi moom alir bi ma gis ñu jóg jëm ci diine xam naa ni 31 décembre Fass gii Seydi Jamil tëdd guddi googu waa Subaan di woote nag ku yéex doo am place. ngeen ni nag bis boobu ku ne xam na ni nag Cheikh Sidi Mouhamadinil Mansour at bu jot mu yebal suñu soppe suñu sëriñ suñu xarit ki nga xamante ni si noppal na ay magam noppal na ay rakkam kooku mooy kan Serigne Ahmada Sy sama soppe ba ngokk Serigne Ahmada Sy Jamil bu Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Serigne Babacar Sy Cheikh Sidi El Hadji Malick xam ngeen at bu jot moom le 31 di xat-xat ci moom mooy bàyyi yitteem yëpp ñëw présider lu guddi googu kon ñu ngi ci jox rendez-vous ñëpp mbokk yi képp kuy soppe ñu ngi lay ñaan nga fekk ñu Fass jour 31 décembre bi 2024 mise en place na xam ngeen ban heure la 21h moom comme fa fekkul gëm boo toogee ba 23h nga naan gàmmu la ñëw da ngay fekk mu fees nga des ci ginnaaw 22h moom daal 21h reer leen 22h ngeen génn ci tànt bi minuit pile day débarré dañuy dem nag ba fajar fas yéene béggalante ci Seydina Muhammad mbokk yi maa ngi ci woo soppe yëpp nag mbooleem ku dégg kàddu gi rek ñu ngi lay wax nga fekk ñu 31 décembre fii ci Fass 22 prolongé ci keppaaru Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. taranti yàlla koy waye fële ca Fass Ibrahim ñëw leen Fass ñu béggalante qabla nisa sadaqat qabla nisa sadaqat yow ca Fass qabla nisa sadaqat awlaadu xaraju min asi wal badri ibrahima zul wadami nabi